بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli di ginnaaw bu ñu leen nuyoo kenn ku nekk ci turam ak ci santam doon ñëw lenn ci daara ji nga xam ne fi lañ féete te nekkal fi sëñ Cheikh Ahmadul Khadim maa ngi tudd Khadim Niang dikkoon ci daara ji ci jamonoy 2009 fi laa jànge ba mokkal wëlbatiku di fi jàngale ma bëggoon a ñëw nag lenn ci programme yi daara ji ñu nekkee mooy daara sëñ Cheikh Khadim programme jàng mi nag ci laa bëggoon a am lenn rek lu ma ci leeral mooy ñi ngi tàmbali njàng mi diggante 8h30 la njàng mi di door jàpp ba midi kon 8h30 ba midi alquran képp lañ ci jàngale ginnaaw bi nag buñ ci jógee ñi nga xamante ni ñoo doon jàngale dañuy wëlbatiku nag dem jàngi xam-xam ba ginnaaw tisbaar mel na ne ko loolu mooy programme ginnaaw ba la ko dale ba 3h ci seen leçon yi bopp yi ñu jàngoon ci la ñu nekk di ko settantalaat ak di ko xoolaat bu 3h jotee nag léegi ci la ñu tàmbaliwaat njàngum ngoon mi 3h ba 5h moom loolu képp nag moo ciy dox 3h ba 5h ñu ngi ciy jàngaat nafar ngoon yi nga xamante ni moom la ñu war a tari ginnaaw bi ñu jullee takkusaan ba noppi am na ñenn ci gone yi ñoo xamante ni ñoom seen niveau bu njàng dafa kawe su boobaa nañu def mooy seen bind beq yi ak yu mel noonu moom la ñuy jàngi am na ci ñoo xamante ni nag diggante boobu ba 18h30 ñoom ñi ngi koy jàngiwaat seen téere xam-xam yi lañ jàngoon ca suuga ak yu demee noonu am na ci tamit ñuy jàngi bind ci diggante boobu waaye ginnaaw ba bu 18h30 jotee ba 19h loolu dañ koy noppal bu ñu àggee ba 19h ba jël timis ba noppi ci la ñuy tàmbalee nag njàngum marax mi jàpp ba julli gee ba noppi wala buñ noddee gee bay waajal julli ci jamono jooju ci la programme njàng mi moom la aj ci njàng mi di jeexee foofu waaw donc yi moom ñaax bi ma ci dolli mooy ñu gën a góorgóorlu ndax ñiy jàngale toujours dañuy gis ni ñi ëpp ci gone yi seeni xel naqariwut te bu ñu leen saytoo danañ mokkal danañ làq xam-xam te it danga gis ni ñoom boo leen saytoo rek li nga ci bëgg da nga ko mën a am kon maa ngi leen ci ñaax bu baax a baax ñiy jàngale ñu gën cee def yitte ak passeef donc yi ñuy jàngal tamit xam ni ñoom buñ sañoon rek dañuy mën a bokk ci ñi nga xamante ni ñooy jiite réew mi ëllëg ndax loolu moo am njëriñ suñ ko defee rek dana buñ góorgóorloo ci loolu te def bëgg googu ak passeef googu muy seen yitte boo ëllëgee mën nañoo dem ba bokk ci ñi yor réew mi te kon su boobaa réew mi dana jag kon daal loolu laa leen gën a ñaaxee ñu xam ni xam-xam waruñu ci amele limite seen bopp nañ ci gën a def passeef baax a baax. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi
ajmain ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk julli yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di jiital ci nuyu ak siyaara bi Cheikh Mamadou Mountakha Bassir dafa ñaan suñu borom yàggal ko fi ba naa lii mu yéene yëpp suñu borom def ko mokk amee ko na koy njortam dama ànd ko njaboot gi ak taalibe yi di nuyu sëñ Maxtaar ci teew bi nga teew fii ci daara ji am nañ ci kontaan bu baax ndax sa kii bi ñu ngi koy topp bu baax a baax mooy Touba Yëgle ñu koy topp ci kii bi gis nañu vidéo yu am solo yi nga xamee ne yaa ngi koy génne yàlla na ci suñu borom def kattan ba mu nekk ay tale yu bëree bëri ak suñu Touba tey nag nga seet suñu fii ci suñu daara ji nga xamee ne Serigne Cheikh Mountakha moom moo ko fi taxawal ci atum 1995 ci ndigalu waajuram mooy Cheikh Mamadou Mountakha Bassir tey mu am ci tawfeex lool ndax bi nga xamee ne ubbi nañ ko bi ngay ubbi Cheikh suñ Mourtala mi nga xam ne mooy caatu suñ bi moom moo fi teewoon ginnaaw timis ñoo fi julle fi timis ba gee jot julle jiite mbooloo mi def ay ñaan yu bëree bëri loolu nag xëy na kenn du ko xeeb ndax jeexat gi buñ daar yi bu xëy na bu kee fii bu àgg fii ba tey jeexatu ñaan googa moo ngi ci ndax boobu ba léegi tamit wax dëgg yàlla njàng mi mi ngi avancé mi ngi dem bu baax a baax gone yi tamit gis nañ ne wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu bu baax te it wax dëgg yàlla jamono bu nekk tamit lim di fi génne waaw mën nañ ne koor bu nekk ab lim boo xam si nii dana fi mokkale dana fi génne ak it xëy na ñeen ñoo xam ne si nii tamit nekkatuñu fi waaye loolu tamit xëy na lépp ci mbaaxu yàlla ak it kattanu ak mbaaxam waaye tamit xëy na ak ci ñaanu Cheikh Mamadou Mourtala moom daara ji nag kon suñ moom mi ngi ko sos ci 1995 la ko fi sos mu nekkoon jamono boo xam si ni tamit taxaw bërëb bi yaay woon na ko ndax booba jàng jot na tey jàng war nañ toll ci jàng tam xawoon a jafe léegi nag suñu borom kattanal ko ba mu def ko fi yàlla mu nekk njariñam mu nekk njariñu jullit ñi waaye njariñu taalibe bi rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk ci bërëb bi daara ji nag tey lim bi bu fekkoon ne bëgg nañoo xam lim moom mi ngi toll ci xam naa ne téeméer ak fanweer ak juróom jàpp ndax lim bi mën naa bañ a kii mën naa bañ a sax ndax ni day am ñu dugg am ñu génn jamono ju nekk waaye lim boobu moom xam ne moo lañ jàppagun yàlla dogal na tamit man mii fi laa jànge daanaka mën naa wax ne fi laa dale ndax sax bis ma fi laa ko tàmbalee jàng ci ku ñuy wax Souleymane ginnaaw bi nag ak ñoo fi jaar am na ñeen ñu fi ñëwaat ñoo xam ne xëy na ci ñoom laa àggale sama njàng waaye yàlla dogal na bokk na jaral ci ku bëggoon a laajte la mooy résultat daara ji bu ñëwee dana ko gis ni nga ko gisee mooy ñi fi nekk di fi jàngale ñëpp amul kenn ko xam si da ngaa jàngee ci biti baagal ñoo fi di jàngale mooy ñi fi jàngale alxuraan ji ak ñëpp kenn ku nekk fi nga jàngee ba mokkal ba bind kaamil bañ seetal ba nga xam ne yow mii yow ngaa jàngale jox la ay donga nga di ko jàng ndaxte tamit jàngale tamit nekkul ne ndax nit mën naa mokkal te it te du mën a jàngale ndax lépp lu ñu mën doon rek aw yoon lay doon akub kii ndax jàngale laaj na man gi xëy na mokkal gi moo ci gën waaye laaj na man gi tamit ak yawe gi ak laabir gi loolu tamit laaj na ko bu baax a baax ak it xam ni nga xamee ne gone gu nekk bu ñu la ko joxee na ngay jaar ba nga xamee ne fi ngay war a jaar ba li nga bëgg def ci moom def ko ci moom te doo am benn jafe-jafe kon nag ñi fi nekk ñëpp moom yàlla dogal ne fi lañ jàngee ba yar ay gone yoo xam si nii xëy na gone ñenn ñi ci gone yi sax ñu mokkal nañ tamit loolu tamit muy tawfeex goo xam si nii kii tey xëy na seen at bëreegut noonu waaw kon nag loolu lépp rek day dugg ci tawfeexu mbaaxu yàlla ak tawfeexu sëriñ léegi nag bu dee man moom man bi ma fi jàngee waaw léegi nag yàlla dogal ne biñ jàngee ba noppi tamit
fi ñu tàmbalee jàng xam-xam ci suñu Cheikh moom moo ñu tàmbalee jàng xam-xam ñu ngi nuyu bu baax te di ko ñaal nga xamee ne yéen yi nga xamee ne moom la am ci daara ji ak yéen yi mu am ci donga yi ak yéen yi am ci ñun suñu borom mat la ko fa ko njortam ndax am na yéen ji bu baax a baax te loolu moom ku nekk ci daara ji rek loolu moom xam nga ko maanaam yéen ji mu am ci daara ji ak yéen ji am ñi fi nekk loolu moom xam nañ ko bu baax a baax di ko ñaanal yàlla suñu borom kattanal ko ba yéen jooju mu tegoo ko mu amee ko nu koy njottam. léegi nag man bokk naa ci ñi nga xam ne ñi mu daal jàng man ci laa bokk bi jàngee woon ñu moo daal jàng xam-xam ñu demee ba njàng mi kii ay jotam bari mu bool ñoo am ku ñu boole comme si moo fi ñëw ci ngoon gi di jàng xam-xam alhamdulilah ba yàlla dogal tey ñi nga xamee ne tey daara ji li war a jàng ci mbir mu xam-xam yëpp ñu ngi ko fi jàng ci daara ji muy ci wàllu fiq ak ci wàllu tawhiid ak ci wàllu tasawuf ak ci wàllu loxatul arabiya ak yi mu ajul loxatul arabiya boo ko waxee rek yi mu aju yëpp mi ngi biir yëpp tamit ñu ngi ko jàngee ci daara ji te wax dëgg yàlla suñu bët mi jël na ci benn doxalin boo xam si ni bëgg na sax njàng mi gën a am nu mu doxee ndax it daara ji ak école bi ak daara ji daanaka dañoo lëkkaloo damay ba nga xamante ne tey nit ki mën naa teel mokkal teel a jàng li war a jàng ci xam-xam bu baax dana ko programme bi dugal ko ci école bi mën a kon am njàngam nga xam ne balaa nekk mag rek li mu war a jàng lépp dana ko jàng waaye tamit bu gënoon liggéey bu dee fu mu dem rek dana fa mën nekk ndax nekkul ne jàng alxuraan jaar ci dara jàng alxuraan bàggal nekkul ne dafay tardé nit waaye gis nañ ne loolu day ubbi nit ndax alxuraan bu xasee jiitu ci moom rek bu xasee dem ci école bi yeneen ci des yëpp da daal di yomb waaw léegi kon nag bu ko defee nag ñu ñaaxaat kii rek ñi nga xamee ne ñooy parents des élèves dongo yi bàyyi dongo yi ak seen yaay ñu gën a jàpp ci daara ji bu baax a baax ndax it daara ji ñu doon ni njàng mi baax na waaye boo gisee ne daara ji ni mu demee gis nañ ne aju woon na ay nekkuwaay yu gën a baax ndax it ñi nga xamee ne ñoo jàng alxuraan ñoom lañ gën a war a jàppale ci wàllu dund ci wàllu nekkuwaay bu baax ndax tekkul ne dong dafa war a tilim di sol yëre tilim di taxawaalu ak yu mel noonu waaye dong dafa war a nekk di ko xam si mooy ni ko set ni ko laab ndax li nga xamee ne moo gën ci li kaw suuf moom ñoo koy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bu fekkee ne bis toog rek kenn jàngu alxuraan kon suñu borom boole asmaan ak suuf kon dong yi ñoom ci jëmam ñoom ñoo yor àdduna bi ñoom ñoo yor àdduna bi bu nga xamee ñoo ko yor bu nga xamul ñoom ñoo ko yor kon nag war nañu jàppale bu baax a baax ci lépp loo xam si ni dana jàpp na la ci seen nekk ci daara ji loola ñu taxawal leen ci bu baax a baax gis na daal ñi nga xamee nag ñoo nekk ci daara ji man noonu dama fay nekk nii rek waaye wax dëgg yàlla ñi nga xamee ñoo daara ji moom may ku mel ne sëñ Xaadim Ñang ku mel ne sëñ Abdou Jaxare ñu wax sëñ Abdou Rahman ñoom ñoo xamee ñoo yor dongo yi ak ñi nga xamee ñooy seen rakk yi nekk ci ginnaaw ku leen jum waaye bu mu tuddee Xaadim Ñang moom ak Abdou Rahman moom daanaka dana mën a yóbbaale ñi nga xamee ne ñoo fii di jaajëfal si Matar di jaajëfal bu baax ci déplacé gi nga déplacé ñëw fii ñu la ci sant bu baax di gërëm di ñaan si doon defal si taw bi am jëloon tas yi ak si Ndour